Monsieur le Premier ministre lu tax doo joxe misaalu Maroc Tunisie ak Algérie ngay joxe ay misaal yoo xam ne da ngay tiital askan wi te xam nga ne Maroc Tunisie ak Algérie ñu ngi bokkoon zone franc jël seen indépendance ñu teg ci ñetti at ñu bàyyi zone franc taxawal seen diram lu tax ngeen di wax lu dul dëgg askan wi lu tax ngeen di ñagasal mbir mi lu tax ngeen di gàkkal mbir mi mais da ngeen di joxe misaal yu baax yi muy benn ñaareel bi monsieur le Premier ministre mais bu fekkee président Macky Sall dafa nekk surga tubaab mais c'est normal que tubaab yi fu ñu dem mais ñu invité ko c'est normal que tubaab yi fu ñu daje ñu ne mais kii mooy ki nga xam ne moom mooy nit ku baax ndaxte tubaab yi dañoo bëgg a koo xam ne d'accord na ak la division internationale du travail bi nga xam ne ñun dañuy nekk ay consommateurs du ñu produire dara tous nekk ay marchés ak réservoir de matières premières mais c'est normal qu'on le balade comme ça c'est tout à fait normal donc le fait que Macky Sall dem G20 wala feneen loolu du tous c'est pas ça man bugguma nekk ci jotaayu tubaab yi ñu naan ma kii mooy président bu baax bi ndaxte bu boobaa ça veut dire que man maa ngi war sama askan mais monsieur le président am na ku ko fi wax mais ban Sénégal la ñu nekk Sénégal bi ñu nekk mooy Sénégal bi nga xam ne d'accord nee nañ voilà béykat yi at bii di ñëw 2023 président en fait Macky Sall moo ko wax dina leen séddale juróom benn téeméer ak juróom benn charrette mbaam waaw na nga ko wax pour 15000 villages nag pour 15000 villages 606 charrette mbaam Sénégal boobu la ñu nekk ban Sénégal la ñu nekk mooy Sénégal bi nga xam ne dañoo manqué d'accord 14449 assistants infirmiers 641 assistants sociaux 3333 infirmiers diplômés d'État 975 sages-femmes Sénégal boobu la ñu nekk Sénégal bi nga xam ne il y a 54% d'analphabètes Sénégal boobu la ñu nekk moo tax oui il faut aller vers la 4e république une république qui sera souveraine qui sera sociale qui sera démocratique qui sera panafricaine c'est ça notre proposition. Il faut sortir de ce plan Sénégal enchaîné pour entrer dans un plan moom sa réew autrement dit un plan Sénégal indépendant un plan Sénégal souverain mais monsieur le Premier ministre waxuloo dara ci sa déclaration de patrimoine dégg naa da nga bëri xaalis ba ragal nga ko yóbbu banque ñu mel ni yow yéen a tax amuñu xaalis bu doy pour dab bànneexu askan wi c'est ça la vérité monsieur le Premier ministre lii la Michel Debré doon wax qui jiite Gabon 1960 on donne l'indépendance à condition que l'État s'engage une fois indépendant à respecter les accords de coopération signés antérieurement il y a deux systèmes qui entrent en vigueur en même temps l'indépendance et les accords de coopération l'un ne va pas sans l'autre wala da nga nul histoire te mënuma ko gëm wala ay nga histoire mais da nga bëgg a nëbb askan wi histoire. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu info Actubuzz mu mel ni rek comme niñ ko gisee moom kii di Guy Marius Sagna day mel ni rek bàyyilul dara ki nga xamante ni rek moom moo di premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba bi nga xamante ni sax moom moo nekk candidat wu Macky Sall ak coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi nga xamante rek moom la ñuy dëgmal moom Guy Marius Sagna waneeti na fa boppam mu nekk vidéo boo xamante ne rek mu ngi tasaaroo ci réseaux sociaux yi Facebook Twitter YouTube ba TikTok ngir rek ay kàddu yoo xamante ni rek yëkkati na ko jëmale ko ci jëmm bi nga xamante ne rek moom moo di premier ministre actuel bu réew bu Sénégal nekk itam kii laaj ngir jiite réewum Sénégal ci ñi nga xamante ne rek mooy gouvernement bi fi nekk di coalition Benno Bokk Yaakaar comme ni ñu ko waxee ci tàmbalima bi moom kii di Guy Marius Sagna yekk na ko lu mel ni xeme comme ni mu ko baaxoo rek ci gouvernement wu président Macky Sall bi nga xamante ne rek toujours dafay mel ni rek gaynde ci seen kaw moom Guy Marius Sagna amul lenn loo xamante ne rek dina leen koy muñal ni mu ko jàpp rek moom moo di jàpp na ni kat gouvernement régime bi nga xamante ni dafa nekk régime boo xamante ni moo gën a yées depuis bi nga xamante ni rek Sénégal sosu na ba léegi ci passerelle li nga xamante ni rek moom moo di alalu askan bi waaye itam di signé ay accord yoo xamante ne yu baaxul la moom Guy Marius Sagna toujours rek mu def ci xelam ni état bi fi nekk dafay nekk rek ngir intérêt yi ñi nga xamante ni moo di étranger yi rawatina France loolee moo waral sax mouvement bi nga xamante ni moo ko jiite dal di koy tuddee FRAPP France dégage maanaam mu nekk mouvement boo xamante ne li ko tax a jóg rek mooy ciblé lépp loo xamante ni rek ay maanaam ay bien français la ñu dal di koy ciblé rek ngir di ko ginnaawal dem ba sax bu ñuy def seeni mbir wala muy jënd sax di maytu yooye la société nga xamante ne ay société France la ci fàttali moom Guy Marius Sagna loolee
di yóbbu woon na ko sax ba essence wala muy carburant bi nga xamante ni dañ koy joxe ca assemblée nationale bi nga xamante ni moo leen koy resal muy ay bon carburant yoo xamante ni moom la ñuy def ci seen oto yooyee moom kii di Guy Marius Sagna ginnaaw bi nga xamante ni rek dañ ko joxoon mu nekk fële ca Total koy ku ne xam Total ni ab société française la moom Guy Marius Sagna daf ko delloo woon ni nañ ko jox EDKOL bi nga xamante ni rek moom moo nekk fii ci réewu Sénégal doomu Sénégal dal di koy moom gàntal bu baax li nga xamante ni rek mooy bon de carburant yi nga xamante ni dañ fa waroon a jóge fa li nga xamante ni rek moom moo di ca Total moom Guy Marius Sagna comme ni mu tàmbale ay kàddu rek xamal bu baax bokk na ci kàddu yooyu la kii di premier ministre ni ko président Macky Sall xamle na ni kat dina jox ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di baykat yi nekk ci réewum Sénégal ci année bi di ñëw lu toll ci 600 sareeti mbaam ti loo xamante ni ay village yun ci ay junni la moom kii di Guy Marius Sagna mu nga xam ne ni loolee est-ce que développement lay doon ci réew maanaam mu mel ni rek ay sareeti mbaam lay doon yoo xamante ni rek bu leen ko joxee dina nekk loo xamante ni du leen jariñ dara mën naa am sax village bu ci nekk kenn ko fay am wala sax du yegg si yenn village yi wala sax ñu jaarale mbir yooyale faneen moom Guy Marius Sagna moo xamle bu baax ni réewu Sénégal réew la boo xamante ni dafa am ay jafe-jafe dal di koy jaar ci digg bi maanaam infirmier yi sage-femme yi docteur yi ni nga xamante ni rek ni la nu manqué jamono ji ci réewum Sénégal mu xamle ni kat ñi nekk ci gouvernement bi ñoom ñoo pasare alalu réew mi mu laaj ko bu baax kii di premier ministre Amadou Ba ni ko waxoo dara rek ci sa déclaration de patrimoine maanaam waxoo ñaata nga am ci xaalis ak it fan nga ko jële dal di koy xamal ni ko kat dégg nañ ni sax yow Amadou Ba ko bari xaalis nga lool ba ñimewoo sax yóbbu sa xaalis ca banque moom mu bokk ci kàddu yi nga xamante rek moom kii di Guy Marius Sagna dal dina koy yëkkati kon daal mu mel ni rek mbir la woon boo xamante ni jàkkaarloo la woon ñaari candidat ndax kat kii di Guy Marius Sagna moom itam ci fàttali demoon na fële ca DGE direction générale des élections ngir récupérer fa li nga xamante rek moom moo di ay fichier de parrainage ngir bokk ci ñiy laaj réewum Sénégal atum 2024 comme niñ ko waxee ci tàmbaliment bi kii di Amadou Ba it nekk premier ministre nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne rek moom la kii di président Macky Sall ginnaaw bi mu renoncé woo xam le ni kat du nekk candidat ci élection présidentielle 2024 ginnaaw bi coow yi bare lool ci mbiram mu amoon jafe-jafe tànn lool itam mujjee tànn kii nga xamante rek moom moo di Amadou Ba nekk premier ministre bu réewum Sénégal kon daal dafa mel ni démb kii di Guy Marius Sagna mayu ko dara fa nga xamante rek moom moo di Assemblée nationale bu Sénégal jërë ngeen jëf mbokku internetu Infactu Buzz wéy leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir rek bépp xibaar bi bàyyi ko fii ngeen mën a bokk ci ñi koy njëkk jot